la grand combat bi la ñuy waaj a sifflé dox ci diggante Zarko bu Grand Yoff Diène Kaïré bu Soumbédioune boo xoolee tey ki nga xamante ne mooy Zarko li andi na ko ci làmb ji moom nee naa day làmb ndaanaan la nee na woon bopp mbaam bi dina ñëw lépp dina ko andi ay surprise yoo xam ne xamee wuñ ko ci woon ci moom dina ko andi moom Zarko boo xoolee li mu waxoon def na ko assumé na ay responsabilité moom Zarko di woon a suuf su xonq yor na ñaari sengoor mi ngi dox ak moom Diène Kaïré boo xoolee takkul dara Zarko nag takku na ba fees yor na ay sengoor ñaari sengoor Zarko génn na Zarko mi ngi daw di topp ki nga xam mooy Diène Kaïré mbaa xeex du am ndeysaan mbaa raak du am Zarko mi ngi si digg géew bi yor na ñaari xànc mi ngi koy wërale door na ko ci digg géew bi ndeysaan waaw Zarko ngay am noonu moo sukk ba ci wóob bi Zarko sukk na bëti ombi ci suuf Diène Kaïré ak Zarko nee naa la tey combat bi du yomb lambalog laa ci àndal waa lambalog noo gisee tey Zarko non Zarko ndawal guddi la fekk dang ko mënoo xam loo téye ndax dafa am fit am sañ-sañ am doole te doole mooy bëree waaw mais mi ngi bëree xale bu am xam-xam nee naa la lu la réer si mot loo xool ko si kële del xool bu arbitre stop ne par day ràcc tànk yi hop ko koy lambalog nee naa la moom lamb rek lay wax lu waxul baaxul moom lambalog gaa yaa ngi def présentation comme ni ko waxee Zarko ak Diène Kaïré mbaa duñu xeex ci biir digg géew bi mbiskit du dem ci soos ñaar lay bañ parce que nag asib leneen loo def si mburu dem déggal ma loolu hop sama yaram daw na xoolal ma nelu Zarko bi ni mu xonge jëlal lii ndeysaan di nuyu waa diaspora bi ñoom seen yaram daw na seen xel yëpp a ngi Ndakaaru mais góorgóorlu leen muñ te xam ne fii ngi nooy na foofu nooy ñu bokk daje 31 décembre wàcc ba 0 le 1er janvier ñu daj ñaari mbër yi wure wa dem këng waxi mag dem dañ taali bàgg war mbaam lu fa waay doon jaay léegi mu lamb mbaamu doon fëgg jaay ñu ko naan morso fukk koy lambalog Zarko ngi gën a xajam Zarko mi ngi gën a xajam mi ngi gën a sotti suuf si waxoon naa la mbaam la Zarko li ba jàmm la moom newoon naa la bu doon ak jur la Zarko moom ci mburu mbaam la ay takk caaxalu ko gis nga ko lu mu gën a yàgg muy gën a metti xool ko Zarko nee na ko sa jagi mi jage Zarko Diène Kaïré ñaari xale yaa ci digg géew bi Zarko Diène Kaïré ñaari xale yaa ci digg géew bi lambalog mu doon wax noonu nee naa la moom daan la macha allah moom lambalog ñu ngi koy ñaanal wér ak gudd fan suñ borom bàyyi ko fi ba si kanam ndax day neexal lamb te da koy dundal macha allah nee naa la mbir mi jàmbaar la ci. mais man Zarko damay ragal ma ne ko Zarko damay ragal ñu ne ko sotti waatal ndox sa kaw. moom Zarko parce que arbitre boo taxay suuf duñ nangu nga bëri. ndeysaan Pa Kaïré mi ngi daw Père day yëngal. Père a ngi yëngal. Diène Kaïré Papa Dia ngay yëngal. Père nee na lamb ji jeex na. non sportif la yaramama daw mais kii Zarko la lamb ji yàlla bu mu yàqu. Père Kaïré mi ngi yëngal. yàlla bu mu yàqoo si arbitre. nee na lamb ji jeex na pétale yaa ngay tëb. jeexagul. Père Kaïré nee na lamb ji jeex na waaye lambalog nee na jeexagul wax na dëgg jeexagul ndax bëreegunu. borom bomb yaa ngoog. nee naa la borom bomb yaa ngoog. borom bi ko mag boo xooti tënk ba magasin nga fay fekk. pétale yaa ngi tëb lambalog. waaw pétale yaa ngi mel ne njoor ni. mbaa duñu lakk. waaw. lamb mbaa duñu lakk pétale. non pétale du ñu jege sa biti la ne. si biti la dem. waaw. na jëm si biti rek. na jëm nele wet gële. waaw pétale xaju ay waay. waaw. lii rafet na waay. jalal ma loolu 31 bi ñu waaj a jub la. fii dara yombatu fi. hop jalal loolu. oh nee naa la lii dafa rafet. Sam jëlal ma pétali Sam. Sam jëlal ma pétali. ndeysaan Sam jëlal ma pétali. oh pétali yaa ngay tëb. pétali yaa ngay tëb. lamb jaa ngay suus. jalal loolu. lamb jaa ngay suus. lamb jaa ngay suus. sama yaram daw na. lambalog. ay waay jëlal ma pédale yi. pétali yaa ngay riir. hop. tey la décembre wala. sama xel dem na France. lamb tey la décembre.
décembre wala. non tey du décembre daa niroog décembre lii dañuy bippe lii mooy bippe mais décembre la mbir mi xoolal bi si géew bi sama xel dem na si Modou Lo Balla Gaye. bi ci géew bi rëy na. hop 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 jëlal loolu. ndeysaan. ndeysaan. nee naa la xale yi taal nañ pétali affiche bi rafet na. moom saa yoo ko gisee bëre dina am. bëre dina am. yaram daw na. waaye jaaraama promoteur bi. ndeysaan jaaraama Ibulaay. waaye Ibulaay kenn du moom. Ibulaay ndaanaan la. waaye Ibulaay yaa dégg. Ibulaay ya dégg. waaye Ibu yaa dégg. Ibu moo dégg. jaaraama Ibulaay. merci beaucoup Ibulaay ndeysaan Ibulaay nga innové. xel dem na si Luc Nicolas. ndeysaan combat Balla Gaye Modou xel Lo. dem na si Baye Ndiaye. ndeysaan. hop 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 hop. lii rafet na lam. waaye lii nooy na waaye. fii wàcc na ba zéro. lii mel ni ay ferñeent furne booy booyal. hop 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 jëlal loolu. ay waay booy na. gada moom ni muy fayee sax daa rafet. ndeysaan ni muy fayee daa rafet. tubaab yaa ngi si lamb ji nag. ndeysaan tubaab yaa ngi ci lamb ji. bu leen fàtte ne tubaab yaa ngi si caméraman yi. hop sunu lamb ji yàlla bu ko tubaab yi nangu. yàlla bu ko tubaab yi nangu. ndeysaan koo koy lambalok. fii tey fii neex de. tey fii wàcc lamb. tey beneen constat bu bees laa wàccee. non tey lii dana garaaw de. booy kii tey du pël bu rafet de. arbitre baa ngi leen di xool kii ayaa la. waaw kii rayaa la. di nuyu pël bu rafet. waaw kii rayaa la roy du niroog pire. nuyu Fatma Dia. dama changé Mabia. ñooy samay nit lañ. ñooñu duñu waay yow bàyyi ma ak ñooñu waay yow. maa ngi yow far. ñooñu bàyyi naa leen fase naa leen. ay bàyyi nga leen. fase naa leen maa ngi si rayaa. hop jëlal loolu. ndeysaan Zarko ña ngi ko naan faxasal gis nga li ma la doon wax. ndeysaan ñu ngi faxas waaw. ne woon naa la bu paree dina faxas ba sonn. ndeysaan. mais Zarko miin na lii ak arbitre yi. mais Zarko mi tey indi na doole indi na état lamb. Zarko miin na lii ak arbitre yi. Zarko biin na lii. yow Diène amoo looy wax arbitre yi. Diène lan lay wax arbitre yi. nee na ko na faxasu ba set. ah mais Diène est-ce que loolu wala. Diène da koo bëgg a juumloo. da koo bëgg a nax mais est-ce que tey Diène mën na koo nax tey. waaw bàyyi kii ko seen bi liggéeyam lay def. ndeysaan koo koy lambalok. arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ. dox ci diggante Zarko commandant baa ngi ne ak a baax. commandant baa ngi ne sa xarit la. sama xarit la. sa doomu ndey la. ñoom koy police yëpp samay xarit lañ léegi. non lamb police dañ laa bëgg. billaay wallaay dañ maa bëgg. police yow la ñuy toog. buñ ma nee doo dugg sax ñoom ñoo ma naan dugal. ndeysaan sama yaram daw. lamb loolu rëy na. waaye xaw nañ maa rey. xaw nañ laa rey. hop avant may am licence. ndeysaan. xaw nañ maa yóbbu commandant baa ngi. ndeysaan. hop jëlal loolu. lamb arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ. waaw. mi ngi waaj a sifflé combat bi. lu waay doon jaay léegi mu leer. lu waay doon jaay tay mu lamb. grand combat bi ñu waaj a sifflé lamb. ñoom dañoo xamul Zarko mais Zarko Grand Yoff la juddoo. Zarko. waaw. Grand Médine la fee la juddoo Médina. ay maamam am nañ kër Médina. ndeysaan. waaw doomu Médina la moom it. ndeysaan. arbitre sifflé na combat bi lamb. dox ci diggante Diène Kaïré. féete woon Ada Fass wala féete waat Diène Kaïré. féete woon Ada Fass fa la sifflé Diène Kaïré. Diène Kaïré fa Ada Fass taxawoon fa la taxaw. ndeysaan ñaari xale yaa ngi lewtoo lamb. maa la wax loolu. dara amagul. ña ngay lewtoo. ñaari xale yaa ngi lewatoo dara amagul. pop yaram daw na. yooyu yëfu lamb la. maa la wax loolu. lamb moom loolu bu leen ko piraat. waaw dee si fo. pop jalal loolu. ñaari xale yaa ngi lewtoo lamb. waxoon naa la foo jaar ñu calcul. mais Zarko ñu ngi calculé ñaari xale yaa ngi calculé lamb. waxoon naa la ko de. Diène boo mammee du baax. ndeysaan. Zarko boo mammee du baax. sooy dem sans xel doo bëre. ndeysaan. mbër xel da saa baax. dëgg la. mbër mu ne ngay calculer fan laa war a teg tànk. ndeysaan. ak nan laa war a def. ak li ma topp sama ginnaaw. ak sëriñ si ma ñàkk. ndeysaan. waaw. nee naa la Diène du xa Diène du dem kat. Diène du dem kat. Diène day xaar. mais Zarko xamee wuñ ko woon. waaw mais Zarko nii ko war. arbitre sifflé mu taxaw di déglu. waaw parce que amu si pertement ñoom ñaar ñëpp buñ yàggee dañuy dem. mais Zarko bëgg na dem mais Diène mi ngi na dégg di ko déglu. maa la wax loolu. Diène Kaïré Zarko. Diène Kaïré Zarko ngay am. grand combat bi la xale yi di wëre. waaw lii la ñëpp doon xaar. ndeysaan li la ñëpp doon xaar. waaw. le 17 bi la ñëpp doon xaar. Zarko ñaari avance la jël. Ibulaay moo fi jaar. hop. bu jógee fii laabu de Zarko changé na tànk li ma lay wax. ndeysaan mi ngi dox ci kawam. Zarko changé na tànk. Zarko changé na pied. waaw. Zarko 2 pieds la. Zarko 2 pieds la. moo tax mu naqaree bëreel. ñaari xale yaa ngi ñëw ko. Diène nag lu la réer ci xeexu Modou Lo xool ko si moom. taxawaay bi rafet na. waaw du sànni bal. moom Diène Kaïré. maa la wax loolu. ndeysaan.
acteur bu mën a jam la mais mi ngi bëree koo xamante ni faale wuli jam-jam hop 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 jëlal loolu tey Ibulaay wàcce na dëkk bi Ibulaay yàlla na ko yàlla dooleel promoteur da koy niru promoteur day ami bagage Zarko bëgg na mépp mais arbitre bi lan boo xeeb ba àtte combat bi ndeysaan avertissement lamb wala waaw arbitre bàyyi lu waayow na combat arbitre lii du yàgg Zarko Diène Kaïré ma ne ko arbitre lii du yàgg Zarko Diène Kaïré Zarko Diène Kaïré ngay am Zarko Diène Kaïré ndeysaan Diène Kaïré teg tànku gauche Diène Kaïré ak Zarko Zarko teg tànku droite Zarko teg tànku droite waaw waaw ña ngay lewtoo ñaari xale yaa ngi lewtoo lamb waaw waaw Diène Kaïré mépp na ko Diène Kaïré mépp na Zarko bañ Zarko bañ na waaw waaw jëlal loolu ndeysaan Zarko da day xaas mu ñëw Zarko daa bëgg mu ñëw mu juyoo ak moom mu nax ko wala mu remise ko mais Diène Kaïré ay mago ko andi tey waaw Diène Kaïré da koy boole ak arbitre bi dañ naan ko tey jël sa table yàq day dox ba si yàgg jug taxaw ndeysaan jël na ko lamb jël na ko lan mooy xew waxoon neen naa la jël na ko lan mooy xew newoon naa la bu loxo ngi xeex jël na ko Diène Kaïré Zarko lamb Diène Kaïré Zarko jël na ko Diène Kaïré Zarko jàppante nañ ñaari xale yaa ngi jàppante cay doole feeñ na fi de ñaari xale yaa ngi jàppante dara amagul Zarko Diène Kaïré jël na ko Zarko Diène Kaïré oh Zarko tey am nga lamb xale bi daa diis tëj nañ bëre ba nee na ngeen xool na ngeen vigilant Zarko est-ce que li ngay def wóor na bëreel Zarko na bëree est-ce que li fi def wóor na wax ak gars yi teel na lii la andi woon contre Ada Fass waaw mais kii ndaanaan la xoolal ni mu xoolee tànk yi waaw fi mu teg tànk lu mu liggéey mu xam ko waaw lu mu liggéey mu xam ko Zarko na nekk ci lamb ji non bëre bi tëju na mi ngi wax ak supporter yi mais na nekk zongale ci moo lamb fi ji mën a am ak contre zongale nga waaw zongale ndeysaan bërekat boo ko téye day jaaxle mbaa du ko zongale non zongale ñoom ñaar ñëpp mu ku zongale juum mais Zarko tey am na client jël na ko Zarko daa bëgg mu def Zarko daa diis Zarko Diène Kaïré lamb Zarko Diène Kaïré ñoom ñaar dañoo séddoo bëre bi ñaari xale yi séddoo nañ bi jël na ko Zarko daan na Diène Kaïré barke sëñ Ba mu ngi daa ngeen defaral ñoo ko mag si biir géew Zarko moom man ku dul Diène Kaïré su ma jun roo Zarko moo lay mën barke sëñ Bamba non xeet bi maanaam mënoo leen gis dañ ne runkum ñu daje booy foog ne baa la mu may ko wekk yi xoolal tël la bul muy naa la bul mënoo dem yow da xam Zarko moom ñaabu ndaw loolu du combat Zarko la dégg non du combat moog la déggee mooy combat bi waaw mais jël na avance bële ba pare na ko dala xam nga man Zarko dama ko fekkee non soxla wuñ loolu Zarko mii tey kii moo fekkee mobile 2 moom moo nekkoon Grand Yoff walaay moom mii moo fa nekkoon ak ñii man la géwélam laa ñëw naa d'accord dama ne Zarko mbër bu ko jàppee cuune yaa ngi sa bopp dama ni kii moo fekkee moom la woon mobile 2 moom ak Zarko ak Jibi Sam ak Galanjo di koy wax Falañ Junior Zarko maa ko njëkk a takkal ngeen maag Jibi Sam ci école 10 boole ko Ondinga gunge ko gis ko mu bëre Baye Mor Gaynde daan ko daan l'enfant daan Pape Mor Lo dajeeg Tafa 3 mu daw ñu may ko combat arène mu bëreeg 50 Cent bëreeg Guy gi bëreeg Siteu bëreeg Thiat bëreeg Mam Balla dem voyage yi ñëwaat dellu si waat del ci Baye ma ñoon daan ko del ci Mbay Guy gi daan ko del ci Ada Fass ñëwaat tey def jaloore bi ko xale bi jàppee ndengeen ko faral na ma jeex na ma ne ko xamoo ko maa ko xam lii daan Zarko jikko moo koy daan jikkoom moo koy daan ñoo màggandoo ñoo juddandoo ñoo maase ñun ñooy seeni géwéli juddu ndax suñuy maam la woon ak seeni ndey Zarko suma morom la ñu naan foofu ndoo bàyyalu law bay ba ni ko maam jëlee yóbbu ko Fuuta ndax lëj muy borom fit wu rëy lool kuy góor ci réew mi Zarko la fit il n'a jamais reculé devant personne jéen nag doomi mbër la lamb waxoon naa la ko sànq doomi mbër la il a du chemin à faire parce que xale la noo gisee dóor tànk waaw xoolal bi ko jéen baajee ndangantu ko
dama ne ko fi nga jàpp baaxul ndax borom doole la dem man wóor na ma ne bu jën forcé action bi bu suivre Zarko da koy dóor tànk. xam la moo nax jéem dama yaakaar ne jéem. sa waay daa tëj bëri bi toog fexe ne tëj. waaw xam nga li war a lool sécurité bi doyul. jéen ñaare boo bëree ak moom tee sa bopp minute yu njëkk yi bëri bi day verrouillé. combat am contre Quench noonu la ko ñàkkee woon. rappelé wul digganteem ak Koña. digganteem ak Boy Bawol. xaar bi day yàgg. te jéen dafa war a nekk mbër mu réactif. mbër mu gaaw am na xam-xamu bëri. mais loo gis retour Zarko. waaw c'est très normal. c'est tout à fait normal. dama ni su jugee ci ñaabu ndaw digganteem ak Lac de Guiers taxaw na. MMA ngay def. MMA nga jëm. non ñaabu ndaw ba ñëw moom. noppi leen. non lii du ma ko wax sax lii damay bàyyi presque ma wax leen. ñoo leen gàllankoor.